قناتنا دعوة تي في. من مادي القرآن جدلا كنيو دغنان سميو ديباوان كما سيلو جسكيمان من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، sant sun borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. noo ngi del suwaat di àndaat ak yéen ci jataay yi nu baaxoo di amal mu nekk ab yóbbal boo xam ne dees na ko mën a yóbbuloo rawatina ci téereb sunu borom bi subhanahu wa taala. xam ngeen ne ren ji tomb bi nga xam ne moom lañu tànn mooy min amsaalil qur'an. sunu borom subhanahu wa taala dafa am ay niral yu bare bari yoo xam ne daf ko def ci alquran ngir waroom xel yi, rawatina waroom xel yi nga xam ne seeni xel leer na ak xam-xam. wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas wa ma yaqiluha illa al aalimun. noo ngi woon ci fawaidu darbil amsaal, maanaam amsaal yooyu sunu borom subhanahu wa taala di joxe ay njariñam. démb jotoon nañ cee tudd yennat, tey ji ñu bëgg a wéyal yooyee nga xam ne moom lañ doon tudd démb. bokk na ci ay njariñam mooy sunu borom subhanahu wa taala léeg-léeg mu indi niiral goo xam ne lam cay jublu mooy tagg ña nga xam ne ñoom lay joxe ci ñoom niiral. loolu sunu borom yàlla def na ko ci ay barab. bokk na ci barab yi mu ko def muy suratul fatxi, bi muy joxe niiral ci saxaaba yi daa wax ne ñoom dañoo mel ne ci seenu njëlbeen ni ñu néewe woon doole ak ni ñu doone woon ñoo xam ne ku leen doon xool da ngay jàpp ne duñu mën a mujj fu kawe. dañoo mel ne am mbay ci ak njëlbeenam. mathaluhum fi tawrati dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi l injil ka zar'in axraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suuqi yu'jibu zurraa li yaghiza bihim al-kuffar. misaal mu réeréy la sunu borom subhanahu wa taala joxe foofu ci saxaaba yi ci seenu njëlbeen, ci seen ndoorte. dañoo meloon ne am mbay moo xam ne buy soog a door njëmbatam mu ndaw mooy génn, li ñu wooye pépinière, nga xam ne day ñàkk solo lool. bu gelawee sax da nga yaakaar ne mën naa am mu damm. bu ci nit jógee sax da ngay jàpp ne day yàqu. waaye sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo jublu mu àgg fa mu war a àgg, borom bi subhanahu wa taala moo ñëw jàppale jëmmi gàjjan bi ci boppam, jëmmi reen bi ci boppam, waaye jëmmi ay xobam ak lam laaj lépp sunu borom subhanahu wa taala moo ca jàpp. te xam ngeen ne borom bi gannaaw nga xam ne lim bind amu ci ghafla, wa ma kunna anil xalqi ghafilin, kon lum jublu mu àgg fam war a àgg dana fa àgg te du am benn gàllankoor. inna allaha balighu amri qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. borom bi nee na ma daal di ñëw dëgëral ko. loolu mën naa cee joxe niral rek ci garab yi nga xam ne si ñoo ma wër biñ koy jëmbat fi la ma fekk. bañ koy soog a jëmbat boo ñëwoon mën nga koo damm sa loxo ci lu yomba yomb. boobu sax mën ngaa wax ne
tey jii ba tàmbalee am ay doom ba tàmbalee am ab reen boo xam ne si tey bu fekkoon da nga ko bëgg a buddi dana jafe ci yow lool booba àgg wut foofu borom bi ne na fa azarahu borom bi ñëw dëgëral ko may ko kàttan may ko doole mu dem ba nga xam ne fastaghlaza dafa dem ba nga xam ne léegi nekkatut lu woyof maanaam yombatut a damm léegi yombatut a weñ waaye dafa nekk xaliz loo xam ne danga ci yëg ak xilza mooy ak ñagas fastaghlaz waaye borom bi nee na fastawa dafa mujj def temm taxaw nga xam ne tëddut ci wet kook ndijoor wala mu tëdd ci wetu càmmoñ waaye dafa jug rek jëm kaw fastawa waaye nag bi muy jug maanaa dafa am li ñuy wax peer ay peeram ñoo ko yëkkati fastawa ala suuqi nga xam ne yow mi ko mënoon a damm démb yow mi ci mënoon a joggi démb mu am jafe-jafe tey jii moom soo ko xoolee sax da nga xam xel ci loo xam ne kenn du la ko wax ci ne lii mënaloo ko dara moom borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne sax ñoom ñoo doon bay ñoo ko jëmbatoon mën a jëmmi gàncax gi fi mujj egsi tax sax leen yéem ñoom yujibu zurra ñi nga xam ne ñoo ko doon bay démb ni ko suñu borom yàlla def ak fam ko mujjël ak nam ko dëgërale ak nam ko mayee kàttan ak nim ko sampe tax na ñoom loolu dal ne mujj yéem yujibu zurra suñu borom subhaanahu wa taala nag nee na loola daa koy def ngir naqaral ci ñi nga xam ne way weddi yàlla lañ ñi nga xam ne démb doon nañ wax naan lii daal du mujj fenn moo tax suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne li yaxiza bihimul kuffar foofu boo xoolee ni mu tagge saxaaba yi ci seenu njëlbeen ni ñu néewoon doole ak fiñ mujj te njëlbeen nga xam ne ay ñaar ak ñett lañu doon di làqatu daarul arqam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu muy ber ci barab sàngam di leen woo di leen dugal ci lislaam dégg nga ma def na ko daanaka ñetti at yoo xam ne si du woon sax lu wóor muy fésal lislaam ci njëlbeen waaye ñu dem ba ni suñu borom yàlla doolee la lislaam ñu dem ba li ñuy wax fatxu Makka ñëw ñu dem ba àgg sax ci at moo xam ne si da nga gis nit ñi di dugg ci lislaam ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja léegi nit ñaa ngi dugg doon mbooloo moo xam ne yàlla rek a xam nu ñu toll weesu nañ foofu sax dem nañ ba dugg ci ay réew di ko ubbi di fa dugal lislaam dem ba àgg daanaka fu ne ci biir àddina bi di dëggal la yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diina jii day dana egg fi guddi di egg ak fi bëccëg di egg te loolu mooy ko dana àgg fépp ndax fépp bëccëg dana fa egg guddi dana fa egg foofu bu ñu xoolee misaal mi suñu borom yàlla joxe foofu jubluwaay ba mooy tagg saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne ñoom day mujj nañ foo xam ne kenn mënatu leen a xool ba tub xeebeel mujj nañ foo xam ne kuñ jugal da nga tiit kuñ jug ci sa mbir da nga tiit dem nañ ba àgg foo xam ne si yaay jéem a maslaa ak ñoom waaye seen ngëm yàlla seen kàttanu jàkku li nga xam ne moom la ñuy taxaw ci lislaam mujj na àgg foo xam ne fu kawe njortu la noonu itam bokk na ci njariñ yi nga xam ne des na ko gis léeg-léeg ci sunu borom subhaanahu wa taala bu dee joxe ay niral mooy xeeb dara maanaam loo xam ne daal yàlla da koy ñàkkal solo lool joxe ca niral lu mel ne ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daa bëgg a wax ne ñoom dañoo wut ay péete yoo xam ne
nee na ñooy péete yooyee doy na ba tax na jël nañ seen lépp maanaa daal di koy bàyyee ak péete yooyee suñ borom subhaanahu wa taala ngir xeeb yooyee ñu féeteel ak na mu tëlee yor seeni bir suñu borom subhaanahu wa taala daal leen di jox misaal ci aw jargooñ mathalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka mathalil ankabut foofu duñ fi xóotal dëgg-dëgg ndax mën naa am ñu dem ba àgg ci jëmmi masal bi ci boppam insha allahu taala li ci borom bi subhaanahu wa taala di wàqanteeg waroom xel yi mooy wan leen ne leen péete dëgg-dëgg moom mooy suñu borom yàlla moo tax boo demee ci suuratu Shuura day wax ne amit taxadu min dunihi awliya moo ndax dañoo wut ay péete yoo xam ne duñ yàlla daal ne fallahu huwa alwali yàlla dong mooy péete mi yàlla dong mat a féeteel ndax ñaar wa yuhyil mawta moom dong am kàttanu ñi faatu ba suuf lekk leen mu am kàttanu mën leen a dekkil waaye mooy ki tëlewu dara wa huwa ala kulli shay'in qadir kon foofu suñu borom yàlla ngir bëgg a xeeb ya ñooña féeteel moo xam ay xërëm la moo xam ay bindeef yu bokkul ak suñu borom la suñu borom yàlla joxe ci niral goo xam ne si buntub xeeb la léeg-léeg itam ñu seetlu suñu borom subhaanahu wa taala joxe niral goo xam ne ŋàññi lay doon ŋàññi jëmm boo demee ci suratul aaraaf kam fa mujj nettali nga xam ne ba muy tëj lam nettali ci moom ma nga naan faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun jëmm la joo xam ne suñu borom tuddut aw turam doonte ulama yi ci tafasir yi ña ngay luñutu di tudd aw turam moom yàlla daa wax rek ne joxoon naa ko samay laaya mu daal cay génn ba set wicc mel ne ba doon jaan mu far summeeku watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha borom bi ngir xeeb ko ak ŋàññi ko ak wayefal mbiram tax na mu nurale ko dawkat boobu ñuy wax ab xaj fa mathaluhu ka mathalil kalb noonu itam la def ci yahud yi nga xam ne si dañ leen a jox tawraat muy waxe suñu borom subhanahu wa taala mu doon loo xam lu mën a yëkkati doomu aadama la nekk ak njub nekk ak leer nekk luy wan doomu aadama la fi mu war a teg tànkam ñu daal di benn mbir ma mathalu alladina xummilu tawra thumma lam yaxmiluha dañ leen koo jox ñu waroon koo jëfe waaye mujj rek ndeysaan topp seen bakkan mel ne kee borom bi naan walakinahu axlada ila al ardi wattabaa hawa ñii itam topp seen bakkan moo tax ñu xam ba noppiwul ba di ko teg ci seen tànk falamma jaahum ma arafu kafaru bi borom bi ne ne kamasalil ximaar dañoo mel ne ay baam yoo xam ne ña nga yenu ay jimbulang kamasalil ximaar yi yaxmilu asfara kon foofu ba tey gis ngeen misaal mi suñu borom yàlla di joxe xeeb ak ŋàññi sax laa bëgg a wax ñi nga xam ne ñoom lay joxe ci ñoom niral muy alyahudu fële ci suratul jumaa wala jëmm jooje nga xam ne ñeen ñi ne ñu mooy balaam ŋàññi ko tax na suñu borom yàlla nuróole ko akub xaj fee itam ŋàññi ñële tax na mu nuróole leen ak mbaam bokk na ci yi nga xam ne suñu borom yàlla dana ko joxe ci alquran mu doon ay niral te mu jublu ca léeg-léeg liggéeyloo xelum doomu aadama ndax léeg-léeg day doon misaal moo xam ne si miinuñu ko woon te nit sax boo ko joxee misaal ci lu miinul rek su boobaa dana toog ab diir di xalaat di liggéeyloo am xelam ci loolu nga xam ne ci nga ko jox niral borom bi nee na alxuraan jii ngeen di jàng su doon ne dañ koo wàcce ci aw doj ak doj wu mu nag ci kaw suuf nga xalaat ci doj ni mu rëy mu li ñuy wax am montagne muy aw tund law anzalna hadha alqur'ana ala jabal xalaatal doj wu mu mën a doon ci àddina montagne bu mu mën a doon ci àddina tund wu mu mën a doon ci àddina ak lu mu rëy rawat na yenn dëkk yi nga xam ne si léeg-léeg ngis fa
silsila min al jibal maanaam ay montagne yoo xam ne fa ñuy doore ak fa ñuy yem doo xam sax nu mu day ak nu mu toll. borom bi nee na bu ñu wàcce woon ci montagne yi alquran da ko nakiral ala jabal nee na da ngay gis montagne wi da nga koy gis tund wi da nga koy gis ponkalon xeer wi da nga koy gis mu wàcc am xusuu jekki-jekki xar te dara taxul mu xar muy lu may ragal suñu borom subhanahu wa taala. bu fekkoon ne yàlla jox na ko am xel moom montagne ma yàlla jox na ko am xel moom tund wa yàlla jox na ko am xel moom daju wu mag woowee mu yëg ne yàllaay wax ak moom ngir màggal yàlla ak ragal ko dana tax day mujj xar tas ba nga xam daanaka ay fellit nga ciy mujj gis muy baatu tasaddu. foofu xam nga ne yàlla binde montagne moo gën a rëy fuuf moo gën a dëgër fuuf moo gën a mën a dékk fuuf doomu aadama ni ko yàlla saa borom bindee. ànd ak loola borom bi nee na atul alquranul karim su fekkoon ne yàlla jox na ko am xel te mu xam ne yàlla mooy wax ak moom su ko defee kon insha allahu taala ci tomb yooyu nga xam ne jot naa koo tudd danañ ci mën a jafandu xame ci ne amsaal yi suñu borom subhanahu wa taala joxe ci alquranul karim ay amsaal la yoo xam ne day dimbale xelum doomu aadama day dimbale xolub doomu aadama day dimbale ruuxu doomu aadama waaye day dimbale itam dundiinu doomu aadama ba lu nekk rek mu xam la ca yàlla sa borom subhanahu wa taala joxe ci ay misaal rawat na addinaam ji nga xam ne ci la nekk ci buntu xeeb ak wayafal ko tax na suñu borom yàlla joxe ci niiral moom tam ci ay anam yu bëree bëri yu bokkul. damay wax xeeb mbir dana tax yàlla joxe misaal boo bëggoon a indi amsaal yi nga xam ne xeeb loola la yàllay joxe niiral xeeb koo tax mu di ko joxe kenn du xamul nu mu toll. dama daj sama xel léegi rek innama masalul xayaati dunia kama in anzalnahu min alsama faxtalata bihi nabatu al ardi mimma yakulu nnaasu wal an'am xatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahara fa jacalnaha xasidan ka an lam taxna bil ams kadalika nufassilu l ayati li qawmin yatafakkarun wala nga dem wadrib lahum masala alxayati dunia kama in anzalnahu min alsama faxtalata bihi nabatu al ard fa asbaxa hashiman tadruxu riyah wa kana allahu ala kulli cheyin muqtadira. نسأل الله الذي أنزل القرآن الكريم أن يجعله ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا آمين يا رب العالمين.